da di moomatoo sa bopp rek yoon moo la tënk waaye foofu macha allah ñu ngi ñaanal ñi fa nekk ñëpp pénitentiaires yi muy nuyu tamit ñoom ñëpp parce que ñoom yàlla moo leen di fay parce que seen dund yëpp fa lañ koy passé donc soxna Khady Ndiaye macha allah sama kal la dafa baax bu ñëwee ay satu na nga def ñoom ñëpp mon cœur lañ may wax dañ ma bëgg billaay am na fu may toll man ci àdduna bi su may dox damay fier sam dama ne man lan laa def ba nit ñi bëgg ma waaw ba ci TikTok bi dégg nga léegi damaa commencé rek ngir sama compte bi commencé yéeg waaw mais coow li dem ba doon niveau mondial ñëpp di ci wax waa mais loolu xaaroon nga ko wala xaaroo ko woon c'est vrai daan nga nekk ci presse en ligne bi di def ay déclaration def ay émission mais est-ce que xaaroon nga ni ñu jàppale rek amul presse bu ci waxul ci réew mi ñëpp ba ci waa bitim réew bi wax ci arrestation yi mais nag nit ki ni mu toll rek léppam toll man nag mais bettu la jëlaw xawala bett nga ne lii de xaaruma ko woon non man Diagne tam man nekkatuma ko ndaw je suis une personne une grande personne man je ne suis pas n'importe qui dans ce pays man dama fay am wàll nag damaa xeex ci réew mi xeex sama place ba am ko donc man ni nit ñi jàppee mystique ak ñi liggéey man liggéeyu ma noonu donc man lépp dama ko moderniser yow ba may toog naan ba ma njëkkee ñëw Feeling Dakar Bamba dana ma Bijou maa ngi koy nuyu de passage di nuyu Bamba Diop parce que tey am na ci loo xam ne yóbbu nañ ma fu sore man tam yóbbu naa Feeling Dakar sore à travers politique bi parce que dañu jàppoon ne rek ñenn ñi nga xam ne mën nañu seet wala mën nañu ñaan te ñaar yëpp dama koy def dañu war a toog rek lonkoo ay tànk ginaar ak ay bopp golo takk ay pettaaw donc nit da nga war a civiliser selon nuñ la éduquer mais man dama ñëw changer game bi indi leneen indi révélation politique parce que man na damaa ñemee révélation macha allah te dinañ ci ñëw sax dinañ ci ñëw léegi fu ma bëgg benn point rek acca waaw démb damaa gis mu def njaga am na lu ma la bàyyi xool ko waaw démb dama gis mu def benn alerte dafa alerte gars yi xamal ne fi mu nekk ni maytu nit muy abusé turam dafa mel ni kon lu ko Modou Yada defoon te plainte ba ma bàyyi man dañ maa def ma bàyyi dañ ma yàgg a def may bàyyi mais moment bi pare wuta bu bàyyi Sénégalais yëpp dañ ma daan saaga di ma lyncher publiquement dama ne man lii ay waxu internet nga nit boo ko xamul di ko wax boo leen dajee ci mbedd seen bët yi jàkkaarloo doo ko xool ndax man nag doxuma dox bu ñàkk fay ba nit di ma dem di ma wax lu ñàkk fay da li ma def dama ko assumer donc nit ko am fulla laa mënoon naa nekk ci naka sudul noonu mais man sama der bi daa jomb lu tilim ma seet li nga xam ne farata la moom la yàlla bëgg ma def ko donc dama daan may nit ñi lu ëpp sama commentaire di yéeg ba sama kamal panel di ma saaga waaw ma koy nangu naan amul problème daf may yàqal benn xëy bi may xëy dem cyber wala ma dem police di leen porter plainte te exactement noonu lay demee parce que dem beeg yéeg beeg wàcc bi yëpp gis nga li nga xam ne lii fii lay mujjee loolu nga waroon def li nga xam ne lii dangay baal nit ki danga koy bàyyi li nga xam ne danga kaa def ba pare yow ci sa bopp ba pare def ko nit waroo am kon jamono ji moytoo kenn muy acharné surtout ku ko def man ak yow dinañ ko digaale te man dama nekk sur sursis donc ku ko mënta def tam police mën na yoon mën na la saisir procureur mën na autosaisir sa kaw donc maintenant tu es sur la défensive waaw ci la nekk foofu la tool waaw parce que nag damaa bàyyi lu bari mu jàll mayetuma kenn loolu même ku génne Aïssatou daa tas sax nga peleen déggoo ma ni man dama leen daan baal yow xam nga loolu di baal di bàyyi muy jàll di bàyyi muy sedd comme nag léegi déferment yi daa yomb ku bëgg ñu defeeral rek duggal si man mbaa loolu Modou Yada def moo tax loolu tey muy metti sa xol ba tey kii non man j'ai trop accepté dama yàgg a baale man dama tolérante mais nag doo def benn faute rek ñu condamné la ci faute boobu dëgg la de ñu ñoo woote jubal jubbanti je suis pour ci jubal jubbanti mais nag am na ci loo xam nit ñi dañ la koy def boo répété di posté ñoom ñu dugal la fa mbaxana doone benn parce que man nag damaa yàgg toog te agiruma nit ñi dañuy toog sax nit saaga ma gis nit ñi mer damay live 12 heures ba 21 heures nit yéeg saaga ma ay nit di mer lool di defante ak kooku 21 heures te man duma wax parce que nit ñi man niñ may traité da leen di metti xam nga lu tax li ma leen jiitoo moo leen metti parce que mënuñu maa dab yaa nekk ci kanam de d'accord heure bii moom dañu wax day wut buzz day nii buzz bi dama koy yàggatee ba keroog may dee du jeex parce que am na ñoo xam ne yàlla moo yëkkati seen vidéo te dama cee bokk nañ nangu nag li ma yàlla may moo tax dépp ba nga demee game bi loo waaw loo na moom non moo tax jaañ boo ma laajee ndax betti na la mondialement rakku ndee la ñu ngi koy ñaanal mu ngi nekk ba Amérique mu woo ndee la ne ko mais yow sa gisaane dañ partout dans le monde ñëpp man la ñu doon waxtaane
ah mais xanaa kii wut bës ak ki yàlla may bës day benn. du benn man bu ma nekkul woon fii ñaata gisaane nga fi dégg ñoom ñenn ñi osé wuñ sax toog mën a xeex pour dara tey bu Ousmane Sonko taxawee ñu koy néewal doole damaa taxaw dëggal sama bopp nekk ci plateau yi di ko fayit di ko xeex ba nguur gi falu kon bu ñu wootee jub-jubal jubanti damay nangu loolu kon nit booy xolal bala ngaa ràcc mu jëm fee ràcc mu jëm sa kanam kon suñu wootee jub-jubal jubanti man tam buñ ma jubantee dama koy nangu d'accord jërëjëf 21h passé de 42 minutes sur les antennes de Trace 221 TV l'information à sa juste valeur alors chez il est exactement 21h42 minutes et d'ici 22h20 dañoo war a yëkkati jotaay bi donc ñu taxaw nag ci actualité politique phare ku wax Aïssatou Penda Diop xam ni c'est la grande patriote yow ba patriote di ba Pastef waaw waxuma Pastef bi muy métti xeex bi de waxuma boobu de mooy bi ñuy créé bi Pastef ñun xamaguñ ko muy métti Sonko di nekk ci nangam di lijjanteeg nuy bokk yooyu kii ci la doon xeexal Ousmane Sonko. man kay te am poste ministre. waaw dinañ ci ñëw. waaye chèvre waaye. Ousmane Sonko nag ren jii ma tëddee kaso ni xam nga tëdd na ren nee naa dañu bokk benn vidéo. su ma demee Màkka ñoom laa njëkk a ñaanal ni leen nguur gi parce que dama bëggoon dem Màkka avant ñuy far yàlla def. ñu falu rek ma dem ak Màkka mais ba ma demee ci xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ma ko ñaanalee ñoom dama leen ñaanal yàlla téye leen seen nguur gi parce que nag seen pal gi du paluk neen d'accord mais si Ousmane Sonko bi lañu taxaw Terra meeting la wootee bi muy mujjee woote mi ngi wootee Dakar Arena feesal ko na mu ko feesalee fii ci réew mi ñaari nit a ko def Cheikh Ibrahima su ma juumul mu Youssou Ndour ak ki nga xam ni moom moo di Ousmane Sonko exceptionnellement un jeune artiste bu tudd Momo Dieng aussi def na ko il a réussi le pari moom mu wootee fi gën a mag ci Ndakaaru Njaay ci ngandaay muy parking bu stade Léopold Sédar Senghor Terra meeting bi jur coow ñu bëri na Ousmane Sonko c'était pas le moment opportun muy woote lii réew mi dafa métti dafa dëgër nit ñi taluñ ay mbumbaay ki xumbaay moom it mu def déclaration wax ni dafay woote pour wax ak sénégalais yi dafay woote pour wax ak sénégalais yi am na ñu bëri ñu wax ni lan la baadu digganteem ak président dafa am ñagas-ñagas wala day waaj a démissionné fi ñuy waxee day waaj a démissionné ñu yeewoo tey ak benn communiqué bu jigee présidence ñu wax que ni moom Ousmane Sonko dafa jël ay bés yoo xam ne da koy dallu muy congé dans l'histoire politique au Sénégal moom mooy le premier ministre bu annoncé ouvertement que ni dafay dem congé loolu aussi ça a créé beaucoup ay wax yu sew ci opposition bi déjà ban lecture nga ciy def waaw de toute façon Ousmane Sonko bu wootewu ñun dañ koy woo asaka mu wax ak ñun parce que dafa jot def nañu 1 an de règne donc il est temps que mu jàkkaarloog patriote jàkkaarloog ñi leen xam ne ñoom ñoo ko fal parce que bu leen fàtte nag Ousmane Sonko moo joxoon Diomaye ni man sonkiste la à 100% man je suis pour Ousmane Sonko kon fu lu mu wax rek dañ ci kii te bu ñu woowul woon dañ koy woo parce que dañoo bëgg a dégg nag li ci xolam ak li ci xelam ba li muy wax samedi bii du doon lu ñëpp taf seen gémmi xaar leen lu ne parce que annoncé génnam ci gouvernement bi ñu ngi koy samp ma leen jotoon def révélation parce que nguur gi man dama ko gisoon ci loxo Ousmane Sonko bii nii caana bi wala xanaa dégg wolof nee naa la ñoom ba la ñuy dugg kaso gis wax nga ko waaw xoolal comme tey nii damaa tëdd gëmm sama bët rek bu sànq loolu laa nee naa dama gis Ousmane Sonko dugg ci palais bi mais Cheikh Ibrahima yow loolu léegi nguur gi ba ñu ko bëggee faqat ci Ousmane Sonko yàlla joxoon jomaay tey ku ko waxoon ni di nga mës a doon président danaan la déedéet mais yàlla biddéewu Ousmane Sonko la yëkkati tey am na lu bari tey ñu woon seen pal muy Bart muy keneen ak keneen seen pal ci loxo Ousmane Sonko la ko yàlla jaarale mooy li may wax gis nga ñi nekk ci internet bi ñu bari comme li ngay wax dañ lay tudd buñ ma tuddul duñu am duñu fayeeku duñu lekk duñu naan parce que man boo ma tafee rek man xaalis laa man or laa man jamaa laa donc il suffit nga taf ma miniature rek ñëpp dañuy daw seet lan ngay wax ci man kon bu ñu man nag nañ ma ñaane yàlla mu gudd fan de discours Ousmane Sonko am na ñenn ci opposition bi ñu ko déjà décortiqué wax que ni même discours lay doon répétition lay doon la muy wax lay wax gis nga jàññaa waaw Macky Sall li fi bàyyi moo tax ba léegi mënuñ doxal Ousmane Sonko bu wootee dañuy wuyu ba mu neex te dañuy wuyu ba mu fees mais njëriñu woote bi lan la wax bi xoolal Ousmane Sonko lépp lu mu wax njëriñ la lu mu bàyyi du njëriñ kon ñoom ñi nga xam ne dañ fee toogoon te defuñ fi dara dañoo war a may sénégalais jàmm parce que nag ku aj xaw ma ku aj day bañ ku teen parce que munoo toog nag kan moo aj foofu ma ne Ousmane Sonko ñoom ñoo ajoon waaye dañoo bañ Ousmane Sonko teen te nag gis nga yàlla nguur moo koy jox doomu aadama bu la ko joxee ba nga wàcc da ngay nangu nag te naan ndox mi sedd toog munuñ jàpp alalu réew mi foyee ko
lekk alalu réew mi tey ñu leen yoon di leen topp après ñu bëgg ne dañuy former opposition mënta ne nga boo mënul da ngay bàyyi ki mën def ku mën na def ku mënul na toog. ban discours ngay xaar le 8 samedi Ousmane Sonko ñëw. parce que Ousmane Sonko bi mu. da ngay xaar li ñuy wax naan day tem mu ñëw ni man kan nguur gi dama ciy génn. non nañu def ndànk tamit parce que mënuñu tey Ousmane Sonko fal Jomaay ba pare ñu bëgg xaar loolu dafa teel. nañu xaar à ce que Ousmane Sonko liñ doon xaar ci moom ak la mu liggéey. loolu la leen nar a indil. donc même bu doon day am tamit dafa teel donc nañu def ndànk nañu bàyyi interprétation yi ñuy def parce que Ousmane Sonko mooy chef du gouvernement pour le moment nii. bu ne tamit day dallu day jël congé c'est à fait normal liggéey na 1 an boo xam ne Ousmane Sonko toogul taxawul mu ngi ci avion yi nañu nangu tam li ko yàlla may. Ousmane Sonko bu fi nekkul game bi du neex de sans Ousmane Sonko dara du dox du dégg Ousmane Sonko daj na fi loolu ngi nga fii képp fu gis doomu aadama bu baax nga nar a tekki ñi lay sànni xeer sa gannaaw rek la ñuy féeti donc sans moom duñ doxal te tey bu sénégalais yi duñu bokk benn ambition bokk benn bëgg-bëgg. tamit li mu la xam ne moom moo leen tegal projet bi mu doy sénégalais yépp te sénégalais ñoo xàccandoo dóorandoo fal nguur gi fi nekk kon nañu am patience parce que nag fii lépp loo xam ne ay doomu aadama dañ ko def net na ko bandu jël ala réew mi pasaree ko tey ku ñu yëlëb rek sa dara wadd ci say poos ku ñu yëlëb nga waddal dara tey nag bu doon dañuy woo nit jiiñ la dara te doo génne mais koo fi gis buñ la jàppee am na loo dugal ci kees yi parce que bu doon nag dañuy jàpp ni ñu ne yorul dara loolu moom gisaguñ ko fi yow muy man du dëgg kon am na ci loo buñ ciy topp ay nit te mu nekk dëgg xaalis di génn parce que buñ la jiiñee sàcc tam te fekkuñ sa loxo dara du am njariñ mais heure bu ne la sàccee yi nga daw sànni li nga yor wala nga delloo li nga yor parce que li ngay jiiñ dëgg la du dëgg kon am na ci loo xam ne bu ñu demee ba Ousmane Sonko nekk fi rek am na ñu bari xamoon nañu bu faloo yuuxu dina jig fuñ ko foogewul xam nga baat boobu yaa ngi koy fàttali saa su ne dama leen di wax ni yuuxu dina mës a jëp fuñ ko foogeewul de waaw daan nga ko wax waaw daan leen tamit gi nga ñuy wër di jàppaate ñoom la ñuy wër di jàpp yow xam nga révélation boobu maa nga ko doon wax dama wax ne gi nga ñii di jàppaate nii boobu kenn mësul xaar ne nguur gi régime bi fi jóge dina fi jóge may gis nga ñuy jàppaate nii dañ leen mës a jàpp ji ñoom la ñuy wër di jàpp mais ban message ngay xaar ci Ousmane Sonko léegi Ousmane Sonko bu may xaar ci moom message mooy nañu xaar ci moom lépp ci loo xam ne tey ci noonu la téye nguur gi ak li Sénégalais yi doon xaar ci moom ak fi mu bëgg yóbbu réew mi waaye am nga loo bëgg a dégg waaw man li ma bëgg a dégg xam naa li ma bëgg ci moom te xam naa li ma bëgg ci moom dina ko def muy Sénégal bu am réussite Sénégal bu naat Sénégal boo xam ne dootu am sàcc Sénégal boo xam ne dootu am lu juba di Sénégal boo xam ne du am yàqkat dafa bëgg jeunes yi téye réew mi parce que benn population bu sen moom mooy mën a am président bu sain parce que ñun ay dañ guleet depuis indépendance ñu ngi doog am ay jeunes présidents muy ñaari président comme ni Cheikh Mouhidine Samba Diallo wax da ngeen am 2 présidents à la fois président yi jullite kon yàlla may nañ ko lu leen nag la ñuy ñaan yàlla musal ci saytaan ànd bi yàgg donc am na ci loo xam ne bu ñu xasee ba topp ci rek bu ñu jàppee Jomaay Ousmane Sonko tax te Ousmane Sonko moo ñu joxoon Jomaay kon par force buy bëgg dañuy bëgg ñun buy bëgg ñu topp dañ koy continuer topp parce que lim ñu won la dañu yàgg ànd ak moom di ko seet di ko xool mu nekk nit ku jub ñu jël liggéeyam foqati ko ci loxoom toroxal ko yàq ko traité ko de tous les noms kon man toujours moom laay jël référence yant bi sallallahu alayhi wasallam boo ko jëlee référence te musul def lenn te dafa toogoon nag di ko muñ ak ngor ba mu jeex kon keneen ku mel ni moom boo bëggee mel ni moom wala ngeen bokk biddéew buñ la tegee lu metti danga naan déggaara na soow mboyal ne dégg parce que ci nga jiitu rek moo lay sànni xeer le cas de Soxna Aïda laa bëggoon wax waaw benn yi bëggoon def sans mbana ñenn ci patriote ne lii du fi am ban jàng nga ci am parce que Soxna Aïda macha allah cuun maa ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay cuun maam baam bi waay waa kenn du moom def na de waaw dafa moom nag Cheikh Béthio da leen yar ci jëf man Soxna Aïda dama bëgg xaritoog moom sax ñëpp a ci bëgg de Madinatu Salaam xaritoog moom di pelloog moom di diisoo ak moom parce que c'est une femme indépendante financièrement donc c'est une femme sociale aussi Soxna Aïda macha allah Cheikh Béthio yàlla na xippee àjjana parce que Cheikh Béthio dafa doon jigéen góor bu yaatu xol topp Serigne Saliou tam di jaamu Serigne Saliou mooy Serigne Saliou ku ko jaamu dalay won yoonu yàlla te li mu doon bëggee sëñ Saliou mooy dukkat bi muy dukkat te sëñ Saliou nangul ko te ku xam Serigne Saliou xam ne alxuraan la xam
sëñ Saliou mooy ki nga xam ne dafa dëdd woon àdduna ki nga xamante ni woon faalewuy dara moom këyit ak xaalis la yemale parce que man dëkk naag ay ndongo sëriñ Saliou yoo xam ne golf ku xam golf xam ne Cheikh Béthio fa la soqay ko croisement Béthio croisement Béthio waaw mais ku dëkk croisement Béthio man premier taalibe sëñ Saliou yi Cheikh Béthio yi golf sud lañ dëkk amoo man sama benn xarit koddu ñang maa ngi koy nuyu de passage macha allah ma nga dëkk ngéwél ga di jabaru Pam Mbay maa ngi nuyu ñoom Pape Sayer de passage danoo neex man damaa bëgg ngéwél ñoom ay taalibe Cheikh Béthio la ñoom ñoo njëkk a nekk taalibe Cheikh Béthio ñi nga xam ne sëñ Saliou ñoom la daggaloon mit na fële bu mu tuddee Touba. Aïda Saliou nag digganteem ak Sonko Cheikh Ibra je tiens à rappeler téléspectateurs yi mooy bi muy wootee Dakar Arena daa toog